asalaamaaleykum mbokk internet yi ni seetaan ginnaaw bu ñu leen nuyoo ñoo ngi leen di jox seen wàcc waay baax a baax tey yi nag bu ngeen gisee jëmm ji ñu toogal defe naa ni xàmmee ngeen ko bu baax a baax ñu gën ko xam ci Serigne Ousmane Ngom le maire. Serigne Ousmane Ngom le maire nag moom lañ seet si tey ngeen gis ni fan yi passé génnoon na ci télé bi ci internet bi wax ni na ko ñëpp bàyyee ki nga xam ne mooy Sénégal qualification bi tey jii nag ginnaaw bi match Sénégal bi passé démb ñu ñëw seet si ko ngir waxtaan ak moom lu jëm ci match bi ak qualification équipe bi ak fan la jëm sëñ Ousmane Ngom ñu bàyyi la nga nuyoo. waaw maa ngi leen di siyaare bu baax waa ko mën na def TV maa ngi siyaare Sénégalais yi di leen félicité ci qualification bi bii kenn nelawut waaye nag jar na ko ndax réew mi moo ni toll ci àdduna ñu doon ko séentu te mu mel ni yëf yi dafa xawoon a taq suuf ñu waroon koo faxas nag mu set wecc ñu tegaat ko sangaat réew mi ba mu set tegaat ko au devant de la scène moo tax mu jaar Sénégal yi day démb ba ñu mujjee qualifié ci kàttanu yàlla ak mbaaxam mën waaw mu mel ni fi ñuy tàmbalee nag mooy avant match ci Sénégal bi dangaa génn ci internet bi wax ni na la ñëpp bàyyee qualification bi loolu nag lañ bëggoon a xam bi nga koy wax fan nga ko tegoon. fi ma koy teg rek fi ma koy yàgg teg rek yàgg naa wax Sénégalais ne leen football lu ma mën la sama manit la su ma mënee wax sax dama naan sur le football dama kaa yor waaye ni ma ko waxee woon ci vidéo bi nga xam ne moom laa wax na ma ñëpp bàyyee qualification bi sarax yu ñuy génneloo Sénégalais yi kii naan saraxel jaxatu kii naan saraxel kaani kii naan saraxel ginaar kii naan saraxel nag kii naan saraxel giléem yooyu dafay indi tuxuma maanaam dafay indi biir bu fees doo ko mën a génne dem ko duus doo ko mën a wocc mu nekk degg ci sa biir bi dalay jëlay yàqal tawat sax la lay jural moo tax ma génn wax Sénégalais ne leen benn sarax laa soxla defal leen ma ko li ci des ngeen xëpp bi seen di gën xool bañ ko defee gisuñu résultat waaw bu mel ni gis nañ sax résultat bi mais bi nga ñëwee li gën a ñor Sénégalais yi tey réew mi yëpp Sénégalais bu nekk li naan 18 millions Sénégalais ku ci nekk soxla na ci question te loolu yow yaa yor tontu bi mooy yow fan nga tegoon ni nañ la bàyyee li nga xam ne si mooy qualification bi at lan nga gisoon ba tax nga wax. waaw dama kaa teg ci li ma yàlla dénk ci wàllu football ma xam ne sëriñ siy wax ci internet bi bari nañ waxandoo bi dafa bari man chaque jour ma wax leen ko nee naa leen 12 mois sur 12 damay liggéey mbirum football donc lu ma xam la lu ma maîtriser yoon yi muy jaar ngir mën a defal nit ndam lu ma maîtriser la Sénégal mënoon naa dóor 10-0 te du qualifié mais il fallait que ñu liggéey ci yeneen match yi gis ngeen match Iran bi ni mu mujjee démb mit lool ku xam iranien yi xam leen ci mën a xeex ak bañ waaye teewul dañoo téye Iran contre ko contre Uruguay ngir Sénégal mën a qualifié te ñooñu maanaam sëriñ si wax ci internet xamuñu woon loolu ñoom Sénégal am ndam sax la ñu gisoon waaye gisuñu woon li ne ci ginnaaw qualification man waxuma woon Sénégal gagné de mais dama leen ne may leen ma qualification bi qualification mais gis nañ ni may leen ma qualification boobu nga wax ñi ngi ciy bàyyi xel bu baax ndax yaa ngi ñëw ci li tax Sénégalais yi di laajte la moo fan la ko tegoon mooy gis nañ ci Sénégal gagné woon rek yi doon woon sa yitte yow li doonoon sa yitte mooy Sénégal qualifié te en fait dem na ba mujj gi bi affaire bi jeexee dañoo yëg ni am na ku nu woo sax ne le maire dafa vee guddi gi nelawu ko. non nelawu maa ngi door a yeewu nii door a sangu nii. loolu nu mu demee noonu. waaw parce que il fallait que ma liggéey ci Espagne pour mu gagner. il fallait que mu liggéey ci Égypte ngir mu bañ a perte match bi. am na ci benn boutique boo xam ne dama ko yee ci guddi gi. mu jox ma aw nen ndax damaa gisoon égyptiens yi dañoo tëjoon seen bunt. iraniens yi dañoo mën kurus. dañoo tëjoon buntu wërsëgu égyptiens yi moom laa doon tijji. say bi dama koo fëgg fekk ko ci ne mën na ko jox ma nen. sinon Égypte du dugal te bu dugaloon mën nañ ko dóor te muñ ko dóoree dañuy toog. kon daal qualifié bi yemul ci Sénégal gagné rek. déedéet. ak lu ñu mënoon dugal ci ay bii bu fekkante ne kiwul bu dugaloon Irak 100-0. Iran dóoree dañuy toog. loo gis ci Sénégal fi mu toll nii
li may wax daal li ma waxoon Sénégalais ne leen sarax leen ma qualification bi moom laay dellu waxaat. man bu ma sañoon bu ma kenn kañotal pour l'instant. Sénégalais yi ñu lancé une cagnotte dajale 100 millions. du dara ci ñoom. waaye man bu ma sañoon dañuy lancé une cagnotte képp kuy wax ci internet bi. ñi dajale xaalis jox la ne la sëriñ bi xaalis nga soxla noppil te mandu suñu équipe mënoo football. le maire gars yi nga koy coow ndax ñu ngi dégg ku nekk naan nañ bàyyee le maire ak qualification Sénégal. léegi bu ñu demee ba final. li ñuy kañotal li ñuy kañotal. bu ñu demee ba final. li ñuy kañotal le maire ñi kañotal ko le maire. mais sëñ bi loolu la métti mais waxandoo bi. du indi lu dul jaxasoo du indi lu dul sumburloo. gars yi ku ci nekk day bëgg nduruk la. day bëgg wala sa bopp. waaw man nag bu ma sañoon ñiy wax ñëpp xaalis rek leen di téel. nañ leen jox xaalis ñu noppi. ñu xam naa nag lu baqari lu jafe lay doon parce que fi mu toll nii noppi woon nañ ñoom ñëpp noppi woon nañ. parce que ba ñu demee ba xam ne la qualification est tellement compromise. dangaa gis sëriñ si duggaat ci seeni ruq noppi. ndax xam nañu ñu mel ni ñoom aadamoo ak booy réew yi nekk ci internet bi. te jarul leen ko man kese maa génn comme ni ma ko daa defee. ne leen taxaw leen xippi seen i bët xool. fi muy mujj ak yéen. waaye dinañ takkaat rajo yi c'est malheureux dans ce pays buñ leen mënta jox xaalis ñu noppi nañ leen dajale ci benn camp tëj leen fa nangu seeni portable. mais yow daal bëggatoo ñu génn di wax ci match yi. man bu ma sañoon dañ leen di jox xaalis man bu ma sañoon bépp sëriñ buy wut xaalis ci match bii. ñu jox la ko nga noppi ngillaahi wa rasuuli te ñu bàyyi maag Sénégalais yi ñu xool. ñu bari ñu ngi naan Pape Thiaw daa mel ni dañ koo téewoon wala dañ koo sëfoon ba tax Pape Thiaw mënul gis mais gis nañ ni bi nga waxee nañ la ko bàyyee day mel ni Pape Thiaw dafa mel ni picc mu ñu leen libéré. équipe bépp lañ sëfoon du Pape Thiaw kese. ah bon. waaw yow maag yow ñoo seetaanandoo match bi. premier mi-temps ba ma ko seetaanee sama xel dalul deuxième mi-temps lan laa la wax. deuxième mi-temps da ngaa jóg mais man dafa am sax laataa ñu ñëw si loolu sax am na loo njëkk a def. parce que avant match bi commencé génn nga am ay sarax yoo def. ñu dem ba premier mi-temps bi da nga dugg si rek ñu dugal bii bi. nga ne Sénégal tey damay rey Iran. ñu gis deuxième mi-temps bi nga génnaat defaat la même chose mais sarax yooyu nga doon génn loolu pour la la. waaw sarax yi da doon dindi yaakaar gu tas gi ñuy def Sénégal. man damaa seetlu saa su ma ñaanee ba toog ba ñuppi. dafa am ñuy dem di tas sama yaakaar léegi nag dama leen jiitu ci yaakaar gu tas googu noonu. moo tax ma ne damay tas yaakaar Iran ak képp kuy jàppale Iran te ñuy jàppale Iran ñu ci ëpp fii lañ nekk ci réew mi parce que bëgguñu woon Sénégal sori. am na ci ñoo xam ne ñaari defiti dañ doon takk rajo yi. ay politiciens leen du ma tudd seen tur waaye xam nañu seen bopp. waaye dootoo leen dégg moom démb déggu leen ñu takk rajo yi parce que ñu ngi doon xaar defetu Sénégal mu toog ñu takkaat rajo yi. ah bon. des politiciens. ak ñoo xam ne ci yéen a wunu Sénégal am ndam. barki sëñ Saliou nit dugg na sama laay wax ko ne Sénégal du gañe dara. ndax nangam ak i nangam. ndax nangam ak i nangam ak nangam mën na ko foo ko teg mën na ko nangam mën na ko xëpbil say bët seetaanu suba. ndax ay règlement de compte. des règlements de compte. tax ñu bëgg a tay la suñu équipe nationale. nit jël seen xaalis def ko ci ay maillot. def ko ci ay drapeau def ko ci ay fulaar ngir jaay ko. ñu tay la ñoo ñuy ñëpp mbégte mi nga xam ne tey jii nii. moom la Sénégal war a am. ci mbootaay xeet yi. ñu tay la ko ndax la des intérêts crypto personnels mbirum politique benn nit ak tax. ñuy bëgg a tuddee seen bopp ay patriote billaahi du ñu ay patriote barki sëñ Saliou Mbacké képp koo xam ne dangaa yéene Sénégal mu toog nga ne patriote nga billaahi doo patriote. c'est du n'importe quoi dans ce pays là. mais ba ci wàllu politique sax gars yi dañ ciy jaar di xeex seen équipe nationale du Sénégal. non mais politique a tax man ba léegi seen waa fédération convoqué wu ñu ma. parce que nit moom moo woo. may waxtaan ak moom mu yàgg mu ne ma kooku mi ngi Espagne. mu ne ma am na ku ma doon jokkal ci fédération mu ne ma sëñ Ngom tàng na trop waaye bu mënoon a bàyyi diw mi muy critiqué. donc ma xam ne kon looloo tax ba léegi kon waa fédération woowuñu ma man nag je ne parle plus avec la fédération je m'adresse aux 19 millions de Sénégalais. Que représente la fédération par rapport aux 19 millions de Sénégalais.
dëgg la. c'est un nombre très insignifiant. par rapport aux 19 millions de Sénégalais. bokkul mbirum kenn ni da mbirum mbooloo bokkul. waaw. fédération bu leen jëree matuñu 1000 personnes. 1000 personnes jëlal différence bi maanaam pourcentage bi entre 1000 personnes ak 19 millions de Sénégalais lan la man du ma gis marché boo xam ne c'est un marché de 19 millions. mooy wax ak marché boo xam ne c'est un marché de 1000 personnes. na ma Sénégalais yi. na ma Sénégalais yi engagé. ñu képp gisee ni bët xool ci deuxième tour yi. léegi li may laaj mooy ndax fi ñu toll nii mbokk internet yi ñu ngi koy laaj naan est-ce que le maire mën naa yóbbu Sénégal quart de finale waxuma la demi-finale. gars yi ñu ngi ma koy demandé ci gars yi ma ko laaj ci suuf. waaw gars yi dinañ la ko laaj waaye le maire de lépp lu mu leen wax. xar na ci tànk tubéem ba yàlla defal ko ci ndam. lépp lu may def nag. ci izzatullaahi laa koy def ci kattanu yàlla. man wax naa leen ko waxat lu nee naa leen excitant bi may jël café Touba la. maanaam naanuma sàngara. waaw. yaa ngi dégg jëluma ay yàmba tuxumaay bon mës may bët xonq mu ñëw di wax ak yéen defuma dara lenn yi excitant café Touba laay naan ñëw taxaw wax ak sénégalais yi je suis tellement lucide avec moi-même. waaw gis naa ne ñun ñoo la yee da nga naan café dugg ci biir yeeslu. ñëw. dëgg ñu tàmbali émission bi. mais li gën a intéressé Sénégal yi daal mooy li nga wax léegi mooy fan lañ jëm ak équipe bi ci quart de finale waxuma la demi-finale. man je demande au peuple sénégalais de m'engager. maanaam sénégalais yi ni ñu utilee Bassirou Diomaye Diakhar Faye liggéey mu toog fee. ñu utal ko caisse noire utal ko Ousmane Sonko mu nekk fee ci assemblée nationale. utal ko Pape Thiaw liggéey. nañ ma ko utalee noonu liggéey que le peuple m'engage et ils verront de leurs propres yeux celui qu'ils ont engagé. Je ne parle plus avec la fédération non. parce que damaa gis ne non am na ci loo xam ne mënatu ko maanaam jaratu ko. mais am na les bonnes volontaires yoo xam ne si. ñu ngi lay déglu man je parle aux Sénégalais. ñu ngi lay déglu ñu ngi lay sànn. dama leen wax lu leer. teg leen ci taabal bi lu leer nañ ma taal sama oto bii dem Casamance samp ci équipe bi ngeen xippi xool avant qu'il ne soit trop tard. mais le premier la ñu war a fukalaat. waaw bu mu jumut le premier la ñu war a mais def leen ko avant qu'il ne soit trop tard. ma dem ci bint ñi comme ni ma ko defee woon ak Paris Saint-Germain ak Barça samp équipe bi. ah kon nag yéen mbokk internet yi yéen ñi nga xam ne yéen seetaan ci seen télé bi di ko mën na def TV dégg ngeen ko li mu wax moom le maire moo waxoon ne nañ ko sarax may ko bàyyi ko qualification Sénégal nag qualifié na léegi nag li ñuy xool mooy 16e de finale bi dana ko génn 8e de finale bi dana ko génn ndax Sénégal dina dem quart de finale dégg ngeen li mu wax kon nag yéen ñi nga xam ne yéen seetaan seen télé bi da ngeen fexe ba ku mu jot ci yow na nga daal di participer ci waxtaan bi kon ñu ngi leen ci déglu mais sëñ Ousmane léegi ñu wax nag léegi nag li nga xam ne mooy daj dëpp gi coupe bi dina ñëw wala du ñëw. non man match par match laay liggéey bu ma see ñëgalee engagé. dig ma lu fort match par match laa leen di liggéeyal. match bu nekk dinaa leen wax li mu laaj sarax bi mu laaj ak taxawaay bi ñu war a taxaw. dama leen di gunge ba final te man du ma sëriñ bu ñàkk final billaahi bu Sénégal demee final billaahi wallaahi wa tallaahi du ma ko ñàkk. waaw loolu di gis nañ ko. man du ma sëriñ bu ñàkk final. gis nañ ni nga demee woon. maanaam le chemin peut être très long pour accéder au final. mais bu ma yeggee final dama koy jël dama mën final. nga ni ma waaw gaa yi ñu ngi naan final ak ku bëgg a joueur bu bëgg a tàkk joueur bu bëgg ñu jël la joueur bu bëgg a am contrat. dégg naa ñu naan yaa ci ay. non mais contrat yi may defal joueurs yi nekk bitim réew damaa xam ñaata la toll. waaw loolu moom gaa yaa ngay wax. maanaam maa ngi utal nit ay contrat fu ne Arabie Saoudite Espagne fu ne. football sama mbir la. li ko dalee ci utal nit contrat. gagné championnat gagné coupe. gagné match dëpp match. contre équipe. mais saa yi Sénégal. mënoon naa dóor te du qualifié il fallait nga contre yeneen équipe yi. non football moom xam na ni mën nga ko ndax gis na ni saa su ne fi nga ciy waxee sax fi ci gars yi waxee day mel ni du bokk yow fan ngay waxee ci wàllu wàllam ay jinnelo yooyu wala ay wérdu yooyu def la wala ay ram ko comme ni nga ko tuddee. lu mu laaj yooyu ngay def lu mu laaj.
bu jaree yebal jinne yi ci téere bi dama leen di yebal bu jaree kurus dama koy kurus bu jaree sarax damay sarax bu jaree jàng kii yenn secret ci alxuraan dama koy jàng raml bi nag mooy mottali mbir. waaw mais sarax yooyu nga wax ba ni nan la ko saraxeel sarax ko ay jongoma yu rafet. waaw pourquoi jongoma yu rafet lu tax jongoma yu rafet te loolu nii ma koy laaj yóbbante la boo xam ne gars yi ma koy laaj. waaw loolu xam-xam ramli la. ndax damaa gis Mahdiw may wax jigéen ju rafet jigéen ju taaru. waaye Mahdiw may wax tamit ndam. Mahdiw dafa waat këram jàpp ci mitit jàpp ci biti. te jigéen jongoma ju rafet dafa doon nit ku rëy. da yëg boppam. sarax ko dafa am lu muy def ndax lu ci ëpp ci ñoom du ñu jël sarax ndax càpp nañ ne yellewuñu sarax waaye boo leen saraxee rek dafa am lu muy def ci yow ci sa mbir mënuma cee sori nag moo tax man ne ut leen ay soxna yu rafet ngeen jigéen ñu taaru maanaam gën ngaa maanaam de préférence ñu xees ñi ngeen jox leen ñu taamu ci ñuy xees ñi waaw ndax tuddi ne ku ko man sax ku ko man defal sa yaay sax na nga ko defal sa yaay. man sama yaay laa yónnee xaalis ne ko na ma ñaanal ci marché bi dama ko yónnee xaalis rek ne ko ñaanal ma xam nga ko marché bi déedéet dama ko bett ak ay koppar rek ne ko ñaanal ma kon bokkoon na ci sarax bi bégal say waajur. waaw kon Sénégal est-ce que du ñëpp bu manqué woon ci loolu yëf yi du gën a amee marché bi moom la laajoon beneen marché bi bu laajee beneen affaire da koy laaj. kon ka étape par étape nga ngeen koy joué. étape par étape lañ koy joué. étape bi tactique lay doon. waaw mais tamit maanaam Sénégalais yi nañ ma liggéeyloo. ñu engagé. mais Bassirou Diomaye Diakhar Faye dañ ko engagé pour 5 ans. teg waaw ko ci suñ bopp réew. di ko fay salaire daggal ko caisse noire ne ko lu la neex def ca. na ma Sénégalais engagé ñu xool. kon daal nañ wutal caisse tegal ma ko ne ma lii lu la neex def ci. ñu doon le contrat sa diggante ak match sénégalais yi nga xam ne si moo nekk. waaw man je ne parle plus avec la fédération. parce que ça vaut plus la peine mais sénégalais laay waxal. les bonnes volontés man un marché de 19 millions di wax un marché de moins de 5 000 personnes du ma ko def. ñi nga xam ne équipe bi rek lañu yitteel. waaw ndamul Sénégal rek moo leen yitteel. te mooy les bonnes volontés yi nga xam ne si ñoo ngi leer na ma ni vidéo yi dina egg ci ñoom comme déjà ñoom ngay waxal. ñoom laay waxal. kon daal jàpp nga ni yow match par match ngay topp yëf yi kon daal sur match prochain match bii du ñëw nu muy demee. xaw ma dara parce que xamaguma sax ku ñuy dajal. ñi wax Angleterre ñi ngi naan Suisse ñi ñaan Belgique ça dépend mais il faut match tey jeex nga xam ki ñuy dajal boo xamee ki ñuy dajal nag. nga mën a tàmbali liggéey bi. mais qualification moom leer na waaye daal li ma xam ba xam mooy qualifié nañ. li ma xamaguñu ku ñuy dajal waaye li ma xam ba xam mooy. maa ngi wax ak sénégalais yi. nanu ma engagé ñi xippi seen i bët xool nañ ma liggéey loolu. sinon rek nañ ma bàyyi ma nekk sama ruq. di liggéey sama wér maa xoos ku ñëw ma ñaanal la. mais nag li nga xam ne si mooy suñu dernière question mooy ndam li kat Sénégal gépp ñoo ko bëggandoo te wax nga léegi ba tudd ne bari na ñuy wax di xañ Sénégal équipe nationale du Sénégal dara taxul lu dul politique suñu dernière question nag ci loolu lañ ko jëmee ndax gars yi dañoo bëggul coupe bi président recevoir ko wala nu mu demee noonu. waaw am na ñu ko doon wax jamono coupe du monde coupe d'Afrique ba lañ ko tàmbale ñu ne Diomaye doo téye dara. Diomaye téye coupe d'Afrique ba téye yeneen ñaari coupe d'Afrique muy ñetti coupe d'Afrique ñooñu fi mu doon ñoo nekkaat di liggéey ngir Diomaye bañ a téye coupe du monde. C'est malheureux dans ce pays et ils se disent patriotes. Non, c'est des patriotes waaye du ñu ay patriotes. lu doon a yàq ci tool rek ñoom ñu ngi ko yàq fi mu doon ci république bi c'est malheureux. ngi bañ la gars yi réussir. ngi bañ gars yi ñu réussir. seen non yenn li doo xam sax lu muy nuru sëñ bi. yenn doo xam dara man je ne comprends pas dama leen di xool dama naan non lii moom ay léegi yéen man mënuma ko comprendre. am na ku yëg barki démb ba may live di ko wax. Sénégal du gagné dara ndax wor bi dafa nekk jusqu'au sommet de l'état ban xeetu wor kan lañ fi wor. ku war a mën a tax Sénégal du am ndam. ana kan lañ fi wor ak lan mooy wor wi. damaa gisul kuñ fi wor ak lan mooy wor wi
lan lañ mën a teg suñ table ne kii dañ ko war man je ne parle pas du ma tudd tur mais néew ma diw lañ war te diw moo ware te lii moo tax mu war ko lii la ko waree fonctionne comme ça mais il faut brandir des preuves il a trahi comment il a trahi war na rek war na mais lan moo tax mu war lan moo tax bu war ak kan lañ war ak kan lañ war ak lan lañ waxante woon ba mu war ko dëgg la amuñu sax fitu taxaw ne diw lii la waxante woon ak diw lii mooy war wi lii la waxante woon ak diw defu ko lii mooy war wi ngeen bëgg a taxaw bu mu fontoon naan daf ko war foutez-nous la paix man dañ may merloo barki sëñ Jaali Mbàkke ëpp naa def flemer yow kat waroo mer ndax fii ñu jëm non ci parce que qualification yi man li ma gën a métti ci Sénégal mooy dañuy bëgg ci gàccib réew mi ay doomi réew mi di bëgg ci gàccib réew mi ngir bañ am ndam non Sénégal di am gàcc ci bitim réew ñi ciy bëgg c'est de la foutaise c'est honte loolu moom doy na war te duñu yem ci bëgg ci de mais ay yàqkat lañ man lépp laay gis dafa am loo xam ne xam-xam moo koy maye da nga koy gis te du ma wax nit luy dañ ci seet billaahi li yàqal Sénégal mi ngi ci biir réew mi mais léeg-léeg ñu gis sax nga génn wax am keneen koo xam ne si day mel doon mara doon comme yow taxaw contre li nga wax waaw ñooñu moom man yàgg naa liggéey ak man yàgg naa ci loolu yàgg naa gis lu ni mel samay mbokki sëriñ si dama xeex yàgg na léeg-léeg ñaam ndam nag waaye la plupart nag moom ci gàcce la ji dëkkat na suñu dernière question mooy ñi nga xam ne ay courtier la ñu doon ci wàllu mara yi loolu tey mooy suñu dernière question foofu la ñuy tëjee looy wax ci ñoom waaw moom laa lay wax nee naa la ñooñu nañ ma leen dajaleel kañot ñu joxal ma leen ñu noppi surtout borom tuñ boobu di sama ndaay jaxatu bu sax ca zone ñaay ba nañ ko jox xaalis te xaalis rek lay wut ne ko noppil ci mat si yi du sa mbir du sa mbir moom domaine am sax xamu ko billaahi wallaahi wa tallaahi lu yàqu ci équipe bi moom la war di fenn rek lay def di duul jéggal leen ma ci kàddu gi naan non Sénégal dana nangam dara li muy wax dara gisuñu ko amul leen mu wax ñu gis ko ndeysaan nañ ko jox xaalis mu noppi kon mi ngi noonu mbokk internet yi noonu sax naa nag waaye waaw il fallait que interview bi mu mel nii parce que loolu mënut a ñàkk réew bi moo soxla mënut a ñàkk ndax xam na ni da ngaa bëgg réew mi da ngaa bëgg ndamul Sénégal da ngaa bëgg Sénégal àgg foo xam ne si mosu fa àgg ci coupe du monde bi kon mi ngi noonu yéen mbokk internet yi doon saan kooku mooy Ousmane Ngom le maire ñu gën koo xam fii ci Madinatu Salaam yéen ñi nga xam si yéen a bëgg xool ci wàllu ram wàllu seet wàllu ñaanlu wàllu qualification wàllu tukki yéen ñi nga xam ne si yéen a bëgg tamit li nga xam ne si mooy am ay nekk ci ay jafe-jafe bëgg mu dañ ñëw leen seet si Ousmane Ngom le maire fii ci Madinatu Salaam bu ngeen ko fi fekkee moom incha allah rabbi bi ngeen jokkoo moom li ngeen bëgg seen aajo dina faju ak yeneen ak yeneen yoo xam ne si bi ngeen ñëwee ci moom di ngeen ko mën a waxtaane ak moom comme mi ngi noonu kon ñu jox leen dig daje ba ci yeneen jotaay ci Comme Mën Na Def TV incha allah rabbi jaa ngeen jëf